sang. Papa kon day ragal xel baa ma sànni ko xeer. Déedéet bul ko provoqué de bul ko xam xel yow Saliou. Saliou da ngay daw bàyyi ma fi doo xaar sa baay. violence ba sa États-Unis moom war nañ ci wax. George Floyd mi policier yi rey du dëgg du yoon na yoon def liggéeyam waay. Laji Suluhu ñarul doomam ji waaye tey moom su ma eggee dinaa ko duma yu metti sax. Laji Suluhu jëlal seen doom ji tey moom dama koy duma yu metti sax. waa mais xaali yow lu xew ba jàmm la. ana Saliou na génn de moo xaañ xaj bi xeer ba xaj bi matt ma tapet bi nga doon yow lay daw. xaali duma sam morom de yow loolu rek moo tax nga bëgg a daj sama buntu kër gi nii. yow xaj bi su la mattee lu ci yoonu Saliou moo ko provoqué de moo xaañ xaj bi. waa léegi bu ko xaañee nag lu la teree daw comme say morom. ah bon da ngay défendre sa doom. Laji Suluhu on ne provoque pas le roi dans son royaume. waaye tais-toi nga naan ma ay roi. tu es un trouillard un vrai poltron t'appelles nga xaali. Laji Suluhu da ngay jël coup de. vas-y dóoral xam nga kii de soo ma dóoree dinaa la rukk ba nga nooy. hey da ngay bett bàyyil sama tànk yow. xaali dindil kott bi mënuma nooyi maa ngi fatt de enlève la kott yolo malal tuuti yow xaali da nga may rey ñëw doon naa la mbotam ginnaaw de ay ca waxal. Maintenant, je suis le roi des arènes. Oh, il m'a tué. Je suis mort. Mon ami d'enfance, mon jumeau d'enfance m'a assassiné avec des coups de pied dans mon ventre. Il m'a tué.